رمضان عني وروح والجنغو قرآن دي سنويت النافلة واو كم خلي خمنا إن شاء الله بلدي كل ما نكون سجدة أبدا بعند بعند بديش الإكسيسيس ها إن شاء الله طيب أساس واو روح يا من ده تاي فتة وناني صح أمنا بينك شاملو بكون لاي كيسيون تيلان تاي ده مم ngëne lu saraxé la doon laccé walum saraxé lo bëgg xam ci walum saraxé ngëne lu saraxé ngëne lu saraxé tayib oustaz man tamit amna benn question bismillah mustafa mustafa oustaz man tamit amna question chaudre wa ki mom xana day bay à chaque fois bu may poser question mom tamit muy bëgg difi poser question eh bayagum laaj ci dans bi la bok bayagum laaj li ci mënta am rek na question yu bari pour ñu gën ci mëna jëriñu tayib musfa lo bëggul laaj amna ño xamni dañuy saraxé mais dañ koy fassal manam suñ leen tuddul luñ ko def kon ñu ñëw ci laaj bi roqé la jël moy ngeenel saraxé saraxé bari na ngeenel mané saraxé doono ngeenel rek ñu ni saraxé manam bokku na ci ay ngeenelu saraxé yéte suñu borom subhanahu wa ta'ala melal giñ ko melal muni dafa melni ka mathali habatin ambata sab'a sanabila fi kulli sunbulatin bi'at habba nena saraxé bokku na ci ngeenel moy niki fekke jël na ben pep rek saraxé ko pep bob mu saraxé suñu borom subhanahu wa ta'ala da koy def mu am juroom ñaari bankas moy 7 bankas bankas yoy bu nek day am ay pep yu ci guiné pep yoy moy mi'at habba moy téméré pep manam da ngay joxé ben dem di am ba ay témer dem ba nek juroom ñaar témer yo xamé suñu borom subhanahu wa ta'ala mo la ko filo ci lenn lo xamé mo ngi joxé kon ay ngeenel bari na bokku na ci ngeenel saraxé comme niko yentib sallallahu alayhi wasallam waxé saraxé man na faral nit ki ay bakaram yu jitt won saraxé man na tax nit ki wërsegam sax man na dolé ko man na yok parce que nit ki sa so xamé mo ngi joxé tayalla rek tax suñu borom subhanahu wa ta'ala tamit ko jox tamit mom rek tayalla rek tax kon saraxé bari na ngeenel kon yoy moy ngeenelu saraxé bu fekkante ni li musa mustafa laaj ci walu ndax nit bu fekke dafa joxe pare bu ko fessel beug nit ñi gis ko koku sit nañ lam def ta lam def na xamni saraxe gogu amatu ci dara sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa ne ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha yen ñi nga xamé ni yene gem yen ñi nga xamé ni yene saraxe bu leen yaq seen saraxe ci man ak adha man ak adha buñ ko waxe moy lan mom moy wax saraxe pe diko waxat moy la nga saraxe chaque jour nga ma joxe li waji rom la nga ne ké ne mako ma yere bi kérom la nga di dal yam yali dal li mi rafet rafet sama alal la jar aza moy lor lor moy fek nako ci ay nit mu tok nga ki re mako joxol li kon yang koy lor ci lol nga ko def sun borom mo xat alquran muni wala tamnun tastakthir bul joxe ba nopi la nga joxe di ci keut keut ak di won ni ya joxe li ak li kon ay ñew ci alquran di ngañ mi saraxé di ngistal baaxul tay day tax la nga saré xol do ci am tiyaba mais bakkar nga ci am te ëlëk yama qiyama sun borom subhanahu wa ta'ala do ci fay dara kon saraxé day aajo lexé din mom moy sen lot fayte oustaz parfois damay bëgg saraxé ci biir mbolo mais damay ragal ñu né damay ngistal da ngay bëgg saraxé ci mbolo mais da ngay xalaat loolu ngistal la fofu limay fay wax moy nit ki mbir mi du mbolo mi ak ñaaka mbolo mi chaque jour sun borom xol mbolo mi tok xol ñafa nek xol ñu fa nek sun borom len lay xol al qulub suñu borom limi att ci xolé li nek innamal a'malu binniyat mbir yi ak yépp jëf yépp day aju ci yéne bu féké ba ngay saraxé ci mbolo mi da nga yéno pour mbolo mi gis suñu borom ëlëk bo ñëwé da la mbolo mi gis na la fay fi amu fi dara bu féké na da nga nek ci mbolo mi may ba ngay saraxé yalla rek mo taxone suñu borom xamna ëlëk bu ñëwé da lay fay ci nga da nga joxé won waye nak saraxé di neubutu nak dara gënu ko baax ndax yéne bi sallallahu alayhi wasallam bok na ci nga xamé ni sab'atun yuzilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh manam da dan nebut ba nga xamé lam sarax miskin wala lam sarax ka nga mo ñak lam ko jox koku chambalim xamu sax lan la saraxé kon lo dem nit ki saraxé di nebut mo gëna ba fouf saraxé di wonew nak ak saraxé di gis na nak nit ki mënu ci am dara kon nak ki saraxé day bayyi xel ni suñu borom lay saraxé suñu borom lay joxé ndax suñu borom mo ni wa fi am walikum haqqun lisaili wal mahrum sen alal li ngeen mom li ngeen yalla jox ñañu xañ di len ci jox parce que yalla mo bindu me tolelu te yamale wu kon lañ ci amale fofu soal yi dama bëgg rek am fu ma jaa deg rabbulallahu ta'ala a'lamu bi sultani al-islam Ramadan ni baitul atfal Ramadan ni baitul